Aïcha jërë ngeen jëf mbokku internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun tey nag ñu ngi jàkkaaroo ak ki nga xamante ne moom mooy Abo bu ñu nee Abo ku ko xam ko ci ginnaaw Sa Thiès ku ko xam ko ci xaritu Sa Thiès moo ko Sa Thiès ànd nañu fu ne dund nañu lu ne tey nañu fas yéene seq mu waxtaan kii di Bour Gueweul ne daf ko am lu mu ko sànni loolu xam ko métti loolu lañu fas yéene waxtaanee muy ay kàddu yoo xamante ne peut-être jokkalante nag keroog signature bi gis nañ ni mu demee mais laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokku internet Abo Njurul maa ngi lay siyaar. maa ngi lay delloo siyaar bu baax Momo du nuyu mbokku internet yëpp di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di leen wax ni kontaan nañ bu baax. di jàkkaarloog yéen. xam nga di ñaan nag lépp lu ñu fi wax rek mu doon njëriñ. Abo ñu gis ngay faral di ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès mu doon sa frère ngeen doon sax ay jumeaux. ngeen ànd fu bare ku ne xam ne Sa Thiès instant dafa am combat diggante ki nga xamante ne moom mooy Zarko. waaye dañu si tàmbalee keroog li nga xamante ne moom mooy signature contrat bi keroog ñu bari ni Sa Thiès doxalee dañu jàpp ne dafa réew. wala dafa comprendre keroog acte bi nga xamante ni Sa Thiès def na ko ci keroog face to face bi digganteem ak Zarko nan nga ko gisee. waaw tout d'abord ñu ngi jéggalu Modou Mbaye. te xam ni Modou Mbaye ak Sa Thiès ay frère lañu ñoo bokk ndey te ñoo bokk baay. dëgg la nag des fois di nga toll situation boo xamante ni. xëy na deret day tàng neeri day tàng. loolu kese la mais Sa Thiès ku ko xam. xam ko si yar. Sa Thiès ku ko xam ko si am taalube. Sa Thiès ku ko xam ko si fonk doomu aadama. moom ak Modou Mbaye nag. lundi ak mardi rek dara xaju seen diggante Modou Mbaye moo toog télé ne. man Sa Thiès rek laa am si xarit si mbër. man Sa Thiès rek laa mus a toog fanaan ak moom benn lal. kon loolu defe naa ne Sénégal yëpp dégg nañ ko. sport nag mooy toll foo xamante ni. nit ki am na fu muy toll yaramam dafay tàng. ñu nangul ko loolu nag muy Sa Thiès yaramam moo tàngoon keroog mais moom mi ko def sax. amaana metti na ko te mi ngi koy réccu te it mi ngi jégalu waat bu baax a baax xaritam doomu ndeyam di. Mamadou Mbaye Bécaye Mbaye. tey ñu bari du ñu jàpp ni yaram bu tàng la ñu bari ñu jàpp ni réewande la. parce que ñu bari tey boo xoolee ci commentaire yi ñu ngi naan saawaay yàlla na daanu sax parce que acte bi nga xamante ni mu ngi koy def di fël lekk yeeg nangam jour boobu lan la dañ ko xabtaloon wala luy problème. waaw du xabtal. du dara xale la. toll si dooleem. di wane dooleem. ki muy bëreel nekk mag moo xamante ni moom it yarwul. waaw. Zarko yarwul mag la waaye yarwul. mag mu yarwul. waaw mag mu yarwul la moo tax bu dajee xale boo xamante ni dafa soxla. dajee xale boo xam ne dafa bëgg. il faut que combat bi nii rek lay mën a demee. nii rek lay mën a demee. kon tey da nga jàpp woon que ni carrément loolu nga xamante ni moom la Sa Thiès doon def du lu xabtal. déedéet du lu Sa Thiès xale la. mais gars yi ne échange Zarko nii mi ngi defaral xale yi bagage Zarko tamit jamono échange mi ngi làpp gars yi de. incha allah rabbi ku jënd sa billet. doo ko réccu te doo ko perte. Sa Thiès dina ñëw. dina ànd ak ay mbokkam. dina ànd ak ay xaritam. dina ànd ak ay am di jàmmam. dina bëre bu rëy Sa Thiès incha allah dimanche dina bëre bu Sénégal yëpp toog naan est-ce que Sa Thiès kon kii moom la. mais ñu bari ne Sa Thiès day ñëw saa saxay combat est-ce que loolu mi ngi ci moom ba léegi wala dañ parce que day ñëw di dóor di gëm ak wala muy ñëw di bëri xel bon. non Sa Thiès boo déggee keroog wax na ko ci biir wax mi ngi wax naan Zarko yow sàcc nga. waaw wax boobu nag dafa am lu mu wund mooy que ni Zarko na taxaw dëggal boppam te bañ daw di yooru. sàcc bi foofu la ko jëlee amaana ñi déggul dañ naan sàcc. waaw parce que foofu da koo tuumaal daf ne ko sàcc la xam nga yàgg naa la gis nga sàcc ak yooyu. non sàcc bi mooy que ni moom day ñëw daw yooru si ay tànku Sa Thiès Sa Thiès sax bi koy xaar xam na lépp xam na plan am ñun xam na ni muy bëree. bu baax mais Zarko tamit Zarko naanaan la boo xamante ni wax dëgg fa nit du ñëw saa saxee ko de. da nga naan paala boo xamante ni Zarko ñi fi daan ñëpp mooy nëpp doole Sa Thiès du moroomam moo ko dàq bëre événement yu mu bëriwu ko Sa Thiès moo ko ëpp mbooloo gën ko ne xale dàq ko bëre ëpp ko technique. yow loolu nga jàpp. loolu am. Sa Thiès nan lay waajal li nga xamante ne moom mooy combat bi. sérénité xel mu dal tëdd nalaw lekk ba suur war a dem entraînement ji war a ñëw nalaw ñuy dox gàllaaj xel mu dal la nekkee. waaw xam na ni ki muy bëreel moo ko mën. loolu ngeen jàpp. looloo am. kon digganteem Sa Thiès bi Zarko ni yéen taxaw ngeen incha allah ni. Sa Thiès yàlla dafay jàmm moomoo amul lu naan ko demal defi ko. xam na li ko war xam na li koy xaar. te incha allah rabi dimanche dina bëri bu rëy boo xamante ne Sénégal dina ci teg seen bët moo ko mën moo ko ëpp doole. Zarko paala ba pare li si gën a garaaw mooy Zarko sax matul nit. waaw mais yow Zarko sëñ bi nag wax dëgg fi yàlla ñu waxante dëgg nag mais Zarko ku ko xam ni mbër la boo xamante ni wax dëgg fi yàlla mi ngi defaral gars yi bagage ci doole ci esprit matul nit ñemewul xeex day yooru
Zarko ñëwul xeex. déedéet mos ngaa gis Zarko bu xeexee day nuuru bopp mbool mel ne bopp si nax day nuuru di jàpp ay tànk di téex di xar xam nañ ni muy bëree de. ah noonu kese lay bëree xam nañ qualité am yëpp. moom Zarko bu baax. léegi nag kii di Bour Gueweul dafa génn def sorti nii si Sa Thiès daf ko saaga. nangam yow sax Sa Thiès yow sax dugal na la ci nee na yow moom sa biir moom biiru Sa Thiès yéen a nduroo. loolu yéen ñaar yéenay ànd tey nan nga dégg kàddu yooyu. waaw moom dafa nekk mag boo xam ne respecté wul boppam. Bour Gueweul ndax boo nekkee si théâtre. waaw théâtre. waaw. nekkoon téer di ñaw doxul nga ñëw ne da ngay théâtre. waaw kan mooy doxul moom mbottu nawet. kuy mbott nawet. moom mi nga wax. non kooku moom non bàyyi grand frère de Doudou bi waaye. ku baax dama ne. waaye bàyyi buur waaye. dama ne. waaw. moom mbottu nawet. laa la wax. waaw. dafa théâtre ba sonn théâtre bi doxul. mu ne day ñëw Bour Gueweul théâtre kat la woon. ma ni théâtre kat la woon mu ne yaay day ñëw def chroniqueuru làmb. Sa Thiès du nawleem nawloowu ko. xam nga tey boo nee yow chroniqueur nga. chroniqueuru làmb nga. waaw. lan nga war a def. da nga war a am foofar. déedéet. da nga war a tëddee jaaxaanaay. mais Bour Gueweul fan la far Bour Gueweul waroon na fenn fu mu far de. ma ne yàgg na fay taxaw di wax Sa Thiès di n'importe quoi loolu nag duñ ko nangu ñun ku ñu ko timbax ñu timbax la ko. Sa Thiès am nañu ko waxal de moom bu mu jàpp ni moom rek moo mën a wax moom rek moo am micro déedéet ñoo ko dàq wax aller ak retour. Sa Thiès laa la wax am na ñu ko waxal moom mbottu nawet moomu na réglé xam boppam fii la taxaw ne sama biir bi ak biiru Sa Thiès ñoo yam loolu chroniqueur dina ko wax. ah mais est-ce que nekkul lay tooñ rek wala muy kaf. déjà moom mu ne. waaw. dafa respecté yaayu Sa Thiès. mais chaque moment rek yaa ngi ko dégg muy wax turu yaayu Sa Thiès ak turu Sa Thiès normal. mais loolu lan moo si ne dafa am lu si ne. waaw dafa am parce que man dafa am fu mu far di wane ne man fii laa far te yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk si làmb lii laa bëgg ngeen defal ma ko wax na ba tudd sa dagg saaga ndey bu rëy te nee na dafa respecté yaayu Sa Thiès. leneen li mooy nee na murit la Serigne Mbacke Madina rek la yaakaar. waaw. nga ne yow murit nga wax ba dagg saaga ndey pourtant ñun dégguñu Sa Thiès fu mu saaga malgré bu fekkee Sa Thiès saaga na ko. nee Sa Thiès daf ko saaga. waaw ñun Sénégal yëpp kenn déggul Sa Thiès taxaw dagg saaga ndey pourtant moom taxaw na dagg saaga bu rëy te moom nee na murit la. te moom nee na taalube la gis nga mag. bu amee cër am respect moo ko may boppam. Sa Thiès nag nekk na xale boo xamante ni. waaw xale bu yaru la. xale bu jox ñëpp cër la. ñun daal leen daal lañ koy ñaanal. waaw. di ko ñaanal adversaire am buy wér ba dimanche incha allah rabbi. sa diggante Sa Thiès. mu doon nit ku baax. ñu yàgg lool. nekk ay xale di ànd ba tey. musul changé. musul soppeeku. kon li ko nit ñi waxal ak yooyu. Sa Thiès bu la xamoon tey day mel ne xam na lu fukki at yow. noonu la mel. waaye ñi ngi ñaan nag. kilifa diine yi. kilifa aada yi. ak képp ku bëgg Sa Thiès. ñu ngi lay tàll suñu loxo pour nga ñaanal ndax. damaa dégg benn sëriñu Zarko taxaw ne. képp kuy ñaanal Sa Thiès. bu dee kurus la. bu dee baatin la ak ñaan bu mu mënti doon mënoo fexe ba. Zarko du daan Sa Thiès ne moom nee na defi na ñëpp. defi na sëriñ yëpp ñuy ñaanal Sa Thiès. loolu nag. dama koy bàyyi ak sëriñu Sa Thiès yi. bi mu jógee foofu it ma bàyyi ko yàlla suñu borom. te yàlla nga xam ne yàlla rek moo am doole moo ëpp ñëpp doole kooku li mu wax ñaaw na torop te rëy na torop. moom place yàlla la toogee jàpp na ni moom mooy yàlla. déedéet àdduna du noonu. du nit lu mu mën rek da koy def. ñun nag ñi ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla mi dara tëwul. Sa Thiès jàpp Ajjuma Jàllo. Ajjuma Jàllo mooy kan. Zarko. Ajjuma Jàllo la tudd. Ajjuma waaye turu jàmbur yi fa nga koy lijjanti maanaam turu vrai jàmbur yi. Ajjuma Jàllo la tudd. jàpp Ajjuma Jàllo incha allah dimanche duma ko daan ko jël bu rëy bu Sénégal yëpp teg seen bët incha allah rabbi. macha allah ayca mi ngi noonu ki ñu jàkkaarloo noonu Abo Njurul business la. mu doon ko xamante ni jàmbaar la lool Abo Njurul business automobile muy frère ci ki nga xamante ne moom mooy Sadio ci yàlla ci ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. ñu am combat boobu nga xamante ne moom muy war a jàkkaarloo ki nga xamante ni nag tey moom mooy Zarko tey lan ngay daal di wax balaa ñuy wàcce li nga xamante ne moom émission bi. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni. wàccal micro bi ñi nga xamante ni jàpp nañ ci combat bi. Sa Thiès mi ngi leen di sant bu baax. di leen gërëm di ñaan nag. ngeen ñëw jàppale waat ñu ci combat bu baax a baax a baax a baax. di nuyu waa Géejawaay. di nuyu waa Golf Sud. xam nga di nuyu waa Nangaan Samb Fimela Marloj Marfa Foxo. di nuyu au passage di nuyu monsieur Karim Sène di ko tàllal loxo moom it mu ñëw jàpp ci combat bi. buñ fa jógee di nuyu waa Waalo. waa Ndar.
waa Dagana waa Boxol di ñaan ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi ñaanal seen doom seen xarit xam nga di nuyu waa Gandon bu baax waa Toubé bi yëpp ngay Njabeen di nuyu ñëpp di nuyu maire bi fa nekk muy Gandon yow mi ngi ruq sëriñ de yow yaa xam nga fépp di leen nuyu bu baax di nuyu Alpha Diop meeru Gandon bu baax di ko ñaan moom it di ko tàll loxo pour mu ñëw jàpp ci combat bu baax a baax di nuyu nag suñu benn sëriñ sëñ Modou Sène borom Mbour moom it gis nañ taxawaayam ci làmb ji ñu ngi ñaan ñëpp mais woo nañ sëñ Xaadim Diène borom Kaolack waaw moom it sëñ Xaadim Diène moom ñu ngi koy kooku moom ñëpp xam naa ne sax du ñàkk ni ñenn ci mbër yi xam nañ ko wala Sa Thiès sax boo ko xoon turam xam na ko muy jàmbaar loolu woo ci kooku moom combat moom da ciy defi moom waaw sëñ Xaadim Diène ñu ngi lay woo si combat bi sa Kaolack ñu ngi lay woo ci combat bi nga ñëw ñaanal sa rak sa frère Sa Thiès mu daan ajuma jàllu jël bu set wecc incha allah dimanche jërëjëf mi ngi noonu di leen jox nag di daje beneen incha allah loolu moo doonoon waxtaan bi ñu jàkkaaroo ki nga xamante ni moom mooy Abo Njurul business di frère ci Sa Thiès doon xaritam liggéey ak moom yàggandoog moom ànd ak moom ca ba muy yàgg mu doon ko xamante ni kenn du ko présenté waaye tamit di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf